السلام عليكم مدام سونيكو سونيكا كامغالو سونيكا كامغالو فاكا تعمل لولو بلا كيما كتلقى لنا صايد بامبو مع في كرو زي سي ان امريك ندخل كوني كاخي باني كاني قبل اي كاميرا ملي اللي تاخد كتر غايدين تقرا وغام السلام فن تيجي وانا كي قال هانا بيدين كوتاكي يو غنا كتر من جيما فالين كونا كتر غارا وخوما دونك قاسيقا قاسيت كيان فادي سوني جي كي بوين تيجي وغري كتر غايا ندخل كوني راه خلطة suñu rémi nga katal loolu ñu dafa taxal nga lél li ngeen do xéer gëbé ki ngeen do xéer gëbé mo do xéer gëbé ba ñu su ba taxul ko mo gëna ko xara mako mbé rek sit ki sé su gëna xam angamul na lo angamul na kafé angamul la waxat su bo gëna fo debari aganta ñana nda kumpa anan durxutu fi banan taw grand trindi na abonné abonné ke xa am photo ko be tiyo ko be an la ga to akon kini xara ngi kini yi to ga ni ko an ga abone ni photo ko be kha li ko takke accompagner ya e ko de on taguma ci akoy ni ati ki xaram bala xore non taguma ci akoy ni taguma ci kunu man ni an ki tite an na site ke mu ni an ki tite ji ka ça dépend ba na mbi su an ga youtube ke ra ki be ga ni ka tan ko bu ndiye yi noru binne mba ga ni ni safa no kulli nga na ko da safa sabone yugo xay ni ko ni ka xane noru dumbe yani ke noru dumbe ana xane ke safa abone amna ken tidi se la nga mulla waxat su ko na fo debari an nga mulla atu ke be ga ko ga uru uru xibar be ga ni katra ana ko ka ka dik tin dro bo fili xay ko ki tin dro mo fili bani ke segenti yal kam ken nyan tan waxat su na tu nda nga nanti al te anga de video ke fay amina nga en cordialité en ci wote ki tu dromi ke ba sen ka mon nati ki tu dromi ke ba xala yam xara agna yi am so anna ati li parce que xala wala mi bani su di wari mo ba su di ko ko ngor ko mo ko bi xat li bani yani nga taxu nga di nga mo su ni xat li patam mo la ko nga kebe ko mo kana ya to mu yogo da ya gari yogo xa ana fam yogo xa antu fam yo lo ko tara xaye iga safa commenter anga da ki tindro me ke biga yakara karake na xane ke iga safa commenter anga mun na katlan ki anga non ti anga digam anga de video ke mo ko digam ko be ko anga war mo ko anga mun la xaxadi sit ke xaxadi aga tele kane mo ko be aga lakni mo ko be aga anga bu lo mo ko be sunin kara o garo ne mo ko do ga sunin kara ko mo ko be anga allah safa xaxa fo su ga sunin kara yiri we yiro ne nawtu gi lokani no fo suka kan no relationi nawtu yo xalli ma ko sarani saran do remme nda fam remme do sara qabila fami baniki ta xalli ma ko salli jama debenga jamaane o go do do mo fam bi o kan ko mo ko ma ta xalli ma ko ma sumpu ma jamaane ke no o ka ta siru ndil mo fam bi do mo xaxum tan na o ra mi xaxum tan yo len ko da ko digamunu fi bana xamma ko digamunu fi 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 danta to xamma ko digamun ko fana ken ya lin ko takke président Macky Sall ay jaxale xore no xale ko takke jaxale ken man xasti ki lin ko takke ak discours ndibari ak discours ndibari ak ni tuyni nanti lin ko tanga yi dan taxa ñana candidat ñu dimu lu ñana candidat yi gis taxu yi gis simme yi gi di xakle nganci yi do toano xoro nga taxu do xaklanto nga taxu mais ar kessu ko ma tra kay me xat la gëna ganci moxom donc al sere gëbëju ci intiana candidat yu wuro wari débéké a parti ken ko ma yi gëna moxom bi yu gëna ko ko ya ko mi dal suno xore suno xore ke xa yu reñane non parce que ko gëna fay lim ko takké yu ti président su nga na grande démocratie ni pa nga na toru ko su fay lim ko takké di li président nga taxu asii tu len ko takke sere be gam prante nyaana e len ko takke abatam kha wala sere bani wala sere fil dan tu le democratie democratie ko wone ci ko manti am na fo pour lu mbang xara fa tambini ra len ko takke pare yo gna exemple mu nutu comme exemple afrique du sud gam ko ne tout récemment nigerie me gna mo ko donc kendo jamanu tan adu jamanu tan tagono ci ma tagana kata ministère ni yogoni ko be sur dalta ko yegi di taxum di taxum di xeyo go fankan do
aytagana kata ministre kebe ga sikido intérieur kara aytagana kata ministre kebe ga sikido jaman palle xibaari aytagana kata ministre kebe ga sikido armée xibaari ana fam ko ministre kebe ga sikido économie kara jamane nabulen kara ku soro dantantu anga ga démocratie xoro ko anga na parti xoro nga anga ñini ku dingirani naxati ha ma al xali mu tayoni yesena ñi mekongo ya président assemblée nationale ko muy kuncu kapé mais a fo gabi tagana kata ministère ko ngi ngal ko wa ministère de l'intérieur ke ngata ngal jimaane no kon tangalo ado jimaane ke nagu de nga sere bi waxa ado ke nga sikru jimaane palle xibaane ado ke nga sikru jimaane courant lam xoro xibaane ku soro dantantu an nga ñini ku soro lam ko takke ina ci président ngana du to tore nga ku kundu yana abata ma xam mais ama tel le jimaane tara xaga di yi sartin di jimaane lu ngal kini ya ay tan kata fu mbega tan kata ina ki vice président ken ka fini yi constitution parce que am la wad ade essayé mais am kata gemi parce que loi ka gëru tum xombe donc sere gëru suma rek nanti remé ka am na ki ñaar ci ana ya vice président donc ku mo xon namu gëna am tour pays nanti kati fulani ana ñana président ke garanti agri ke kati fulani ay am prendre remplacer ni nga tellé atom kadi tore muri mais o certain xay no mo xaxadi tonte xore president ngati no nga ayan jamane contrôle ken premier ministre ka an fo xore ya baaw lam ko tan jamane president yi mais na jamane trend ki le nga dega moko president khalifa na premier ministre ku sur dal tantu an nga ñeñu kuna ko ñal ko ay planter ñana mais president ngati no aga tam mais lam ko tanga problème xoro ya ko maxa aga tankata parti be ko coalition ke ko ke bi xiri gëna bokk yaakar parce que parti ni ñank fi igna bañ yëti lim ko tané coalition ke ay tellement tan naxate parti ado mouvement parce que commenté yani meena ko nga bu ñaka do donc ken noxon kuna kun noxon kuna kun soro dal dal tanto gilla a waxati élection nga deugul li ci kello Macky Sall li ci kello Allah li ci kello Macky Sall ni Macky Sall deugul len ko tak mais o gade kebe ko ci len ko tak ki ne tan phénomène yo gani toan tak agaye o ni kuna gilli ke ka fo xore ga taxu parti bani a fay no ba len ko tak yi ga suga ni len ko Macky Sall a bu appel a nda appel yi gade créer yi gade taga donc a ñay manke kebe xagar na xaxadi ifa xadi presque candidat no kubé su ida ko mo asu bu ga parti ke ta parti xoro kubé ak Macky Sall gëri ak gëri ñi jëmané ke noxo ibiri tunci na déma gol le noxo président ko ke noxo ma ay téma nak ta parti xoro xolé Sénégal sikké nga ila gëri indépendance mutu ayay rek toré nga tan xati sine ke ngene parti socialiste ku nga leen ko také ila al ndax al hala bi leen ko také parti al leen ko také sen sembe gagné fo bi leen ko také buru xam baawno pour ala kata taxunu politique no xonga il faut kanan kafi ku ko fo xora no xonga ke nga ni coalition mais abane gëna daga est ce que leen ko také be bi xëñu fédécia amé di xëñ na xaar est ce que do xal député ni kargi wala député tamimé wala kat karbo est ce que metti ta assemblée est ce que leen ko také mairie ni yogo leen ko také mairie ay mairie xak gabi kita ñi ci xam ken la nga falé AFP xaynu ma Moustapha Niass parti Moustapha Niass xa parti nga leen ko tanga bu nga alal be leen ko také a xalé ko také sembe be gëñi en taxé yo ku parti ni filosu yu manko be gëñu no nga yu do Macky Sall gërgu domi Moustapha Niass a xor c'est be gëna tan ci gëna fo sine a xor donc leen ko tanga a parti nga taxani ndigna parce que a deug ma yimé a batta ma xake bu gëni Aliou Sarr ak Aliou Sarr a gëni ko fini Macky gouvernement noxo ak mo ngay sikido fumbe ga tankata fura kale transport aérien fos gën fura campitenya xibaare nga ay sikido ken kara xibaare nga leen ko tanga di ligëri yankand kuna a fete mais al fere suñu nan kata AFP soronga nan kata digamu ni la mi kata i wutu i gari ni ya candidat bawno a ko ngi yam ko mbé sé lëng ko tanga ngir makki tin ci mandat fana i tin ci mandat fi landi nga
ma ki APR di ma ki di parti nga ki gamu simme lew ko taki nanti oda kha oda tore ki na khaya presque sino tammi khay tore nga ma ci xana ci mere parti tam parce que sali sino comme wala comme AFP AFP na na ala fam donc alliance des forces du progrès ay non mais tore ki kha di amuru ndem pa yi le kata APR soro ba ko wax tore ki fa gurin katia al te parti socialiste re wala amma AFP sere wala kian ya kuna kelo aliou sar kuna akem kuna agiri ati il y a un candidat Moustapha Niass diri manti jonga di nanti abdo parti ma auto de mais parti ma asuganti yi daga yimme nanti ida bogu parti ndoxo bawono ama bureau politique ndugu ama parti ndugu nanti parti nga sugandi na nga serbi sugandi ni pourana nya candidat nga ama ken ndugu ay mandu wutu duda nga adi adi kampo mutu adu dutu tan donc antaka ka fini e iko nga len kota akem kuna len kota nga adi candidat mutu adi tourner nga donc parti ke ha daga len kota nga kello ku adaga atahandi tahanduma fil domaine donc ku len kota ke ikunti len kota nga ikundo bende bokka yakaran do makisal daga mana ke Moustapha Niass PPG na pape tuka kana pape ke ni manne est le otina ni Moustapha Niass akem parti ke no ko akem seri a wori ba aga katina la candidat wala manne simu yuna ma man hakku na ma ha akem dama kuubi makisal gi nul nutu sene jamaane jiken ku ni jiken ku nya ku nya katta jamaane interna mu ko bare interna dina to kuubi ga ma ha a parti no ko len ko tanga akem nga ay fo len ko takke aga di parti le ga aga bugo aga na rakke bugu e fumbe ga tankata e sugani ndebe ga tan kata e president ku tribal ken no kuna par socialiste ka lenki a takhandi a jop karene gi labu djouf waati wa sa djouf waati nga a gona fay ou be ga debeli no nga a djouf ga sugani ndu ko be debeli am ministre d'entente ba wono sugani ndé adega tanor djawut tanor djé c'est vrai e parcours nga maxa aga bugutik lu kubé aga xaran ki lu kubé debari aga wiya président ke karang mo xombé aga gani golé nga mo xombé adi jikin nga aya mais gabé xa ki xali pour nan kata Moustapha Niass ki sugani parti socialiste mo xati ado jibu ka xarna néma e na wasé a iti me ti filisu ara ñi so fo sugani me no nga ina xaga mais Sorwani gili parti socialiste no nga iduru nga ima dem Moustapha Niass ado jibo leti ka xarna nema fure ñana saqa ña bo maxa ima dem ken ngeen meme bala xwan di ñakuna e Moustapha e Abdou Diouf ag di simé ndi xat len ki ni adi anien ki ni e sugani ne mutu naru Ousmane Tanor Dia xam na ña Ousmane Tanor Dia ki ani yakuna Ousmane Tanor Dia agar wutu Moustapha Niass démissionné adega adi parti na ar créer ken la AFP ki radibo litka a khadi a rabou a khadi di parti na adega adebe mais ken ma kaba ido Abdoulaye Wade geri wote nga Abdoulaye Wade gna Finlande nga ak Abdou Diouf bata premier tour nga ido de deuxième tour nga il fere nya nam djiboka na kata idaga masala parce que djiboka amayamulla Abdoulaye Wade na nya président parce que seriani angana fa discours de bugu tikki lu be so Abdoulaye Wade gni opposition ministre l'intérieur be gade amay Abdoulaye Wade tekk kasso na tani man mis ken djiboka na la fa donc djiboka ati deuxième tour nga sorona wote Abdou Diouf da ke Abdou Diouf wutu ndenga aga tina wota Abdou Diouf da ay me parti ndaga na sanctionné ay me soro ndaga na jina mbaga wure ndaga wote Abdoulaye Wade da donc parce que a kenga pourcentage me kete kenati anda ka fi Abdoulaye Wade Abdou Diouf xale gëd kebe kete premier tour Abdou Diouf ray dangina na yele ya président mais ama ken kitu donc ken di me gëbe adi gëbe ana fam ke ñi ngi no
يا بس سانس خاكارانا أخاو أو قلتي مصطفى نياس كارانا تنور غدا كي أتوما عبد الجيف غدا تنور سوغاندي أغري فالي دونك كي جيلا غا تاخونا أغاي بريزا خو مورم مسيما غبي دغا ما انتي ان سنغور سيستم ني دبان سنغور سيستم ني من أغناري أغا تاخو أغنا تاخو أغنا majorité qui est assemblée nationale avec député avec france député a une loi de bari quelle loi comme abdou vie c'est encore que démissionne mo xam nga parti qui na xa démissionne daga président ouké ala kindi tanor ci donc de vérité système il ko mais allah ma dem allah ma ñuma wul a awune nga allah ma simay timanti donc abla wad de gagner deuxième tour donc ko ko al hala bi len ko takki tanor je gilli abilan taxuma a xal fu len ñam pal no waxa a xakuna a tukki do e ben bokk yakar to xoda bat a ken ta rek kuna e a gnan xo nga su ron daga minanti e par socialiste do asv ku kunni ya kom jaxamutum dunya ha sokin kay nga lu kusu indo kenya ana fam to ba min nati les prairies vertes ni tasu pour senku ni ikite nori ni kenya pour sebe gam sembe kita anga tore mutu me agna isro nga maha anke pouran nan kata en particulier nan kata brene ani me khana kata kata to ni politique no ko donc ante le mole kebe falle le ko takke allah gar suron kini pour en particulier nan kata brene en particulier nan kata to ni ni ki xama men na xay mexa xaka taxa pa xa poche ni xay faka donc ko suuy ko ni politique na donc angana taguma ci ko fay pourquoi ko lem ko také a e ko ibale fe ha am djungi ya parce que abla wati me a coalition ni ya gagner parti ni ay dabat donc ni ay dabat non mais a kenga a tore ken xoma pdc a sou pdc a do coalition to xoma ya na yo oga socialiste ni gwalo ko belen ko tagge yi xalen ko tanga yi xa taxani ni ni noxo ken taxani ni xana man ni len ko tanga fu mbega tankata e candidature e ben bokoy parce que il wori candidat ko be suga bakalen ko tagge yi toxon ko ngolen ko tagge asu ben asu ko fini apere am Macky Sall parti donc yi ko toxani tunci ndeki akete ba wala xa ina wakile ina doutu ina ferenya ina candidat mo len ko taxir su ko bega bi luma serigne mbay chamana do aminu tambe nga jay yani no xir suma no ala fam mais ido kutuku particulier kutuna cadre nuku ma jeunesse e jeunesse nuku ilimu nuku fet ka fono ma yaxani ka fono ni len ko takke ku nga diga mu waxat su diga be ken manne particulier na ferenya ala doutu il a quatre dou xencine non parce que anga moole ne serem palle waxat su allah ta ciel mentu anken ki anga na gaja waxat su anga na gaja en couture c'est parce qu'anji ken sere falle anga na gaja rek kantel moole a falle and se mentey go kanda fen rek kenari ana ante fatamani ni mari na ga anga jalle ma aga fere nya na ga fakar mo woni na to anga kuna tan ciel mentu donc il khasru dantantu yi no xolen ko takke ku ko foni len ko takke yi xalen ko takke yi gamu ko len ko takke e par socialiste ala doutu baaw na nga na ben bokk yakar fay len ko takke an ni na len ko takke ku parti ni sikiani yi gëna ben bokk yakar yi gëna siginti yi gëna sembe ngi ne yi sembe adi yi walé nga adi daraja nga adi marawuté nga an ko parti ni sikia apr par socialiste ado afd wacheke o taxuna o ga trinke on a fay yerto waxati par socialiste digame be ga parti ken ko ngalen ko takke est-ce que il continue na il ga telle il ga Macky Sall ga de suro ko be aga mun ni sugandi il ga buga parti no ko il ko ya tunci ni pour na nya candidat wala kha yi men candidat nya ngi parce que il ga lo ko be len ko takke il ko il jaxasinte mende piège yo ko bappe be ma salgar tugu
Moussa Faye Niass la bawono agadi candidat nin ko candidat sorongo poka parti no yegati imun nanya candidat adu khalifa Moussa Faye Niass te Moussa Faye Niass candidat ko ani khir bana bana adina masala mi kata me mu ke kita e suna kata serban sugani me o ga si xebe len ko takke Moussa Faye Niass digamu adigamu adigamu akin keke adi aga digamu be debari adi conclusion comme digan lagerinto adi safa kaytinga wala kha yi mar president xiri wala da taxu ana mo ko ga mais ke video be gar na kata kha mo gor ko khada nga ko be ga candidat ni be ga mun nanya APR gama simme do par socialiste gama simme do AFP yi kha gimbe dur no APR no ko man ne xanno ma yi ga lokko be len ko takke est-ce que ko be ga no le ko di ngene mo len me bani falle bawno yi men ko jaxasinte len ko takke donc madame moy xepere xata ngene après o yirin kataya video filante